غريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه. mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu te di ñu déglu itam nag ci seen bi nga xam ne jamono ju nekk ñu ngi ci waxtaan di ci laayante biir ñu ni neen ci yenn ci ay àtte yi nga xam ne léeg-léeg mën naa ñëwal jullit bi tam war koo xam ci weer wi nga xam ne ni ci lañ nekk tamay weeru koor. mu mel ni nag yow mi ñu doon topp ci fan yi ñu génn yépp ñu ngi doon waxtaan ak yow ci loo xam ne jullit bi ci boppam dana ko gaar ci weeru koor. mu mel ni suñ noxta bu mujj boo xam ne waxtaane nañ ko ci weeru koor ñu ngi la doon waxtaane li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yàlla nee na kullu amalin na aadama lahu illa sawm, jaam bi bépp jëf ju mu jëf ju nekk moo ko moom bam des koor, ndax o wali wa ana ajizi bi, koor moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. loolu lañu mujjee woon ci keroog biñ fii gëj. tey jii nag mbokk mi yow mi ñuy seetaan mu mel ni dugg nañ ci fukki yi nga xam ne mooy fukki yi ci digg bi, muy lu am solo lool jullit bi di ko bàyyi xel. génn nañ ci fukki yi nga xam ne yërmande yàlla la, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne fukki yu njëkk yi yërmande yàlla la. fukki yi ñu nekk nag mbokk mi mooy fukki yi nga xam ne njéggalal borom bi subhanahu wa ta'ala moom la ci jaam bi rek di bàyyi xel. loolu nag sopp nañ ci lool jullit bi di ci góorgóor loo xam ne mu ngi ci gaaraas boo xam ne foofa lay duggee oto pour jëm nag ca fa nga xam ne ni nag fa la ñuy goralee jaam yi mooy fukki yu mujj yi. ndax foofa jaam bi fii lay préparé boppam pour jéem a jaare fii nag pour jóg jéem a daw nag pour egg ca guddi googu nga xam ne képp koo xam ne yàlla dajale na la dëppale la ba nga mën a màggal guddi googu dafay mel ni jaamu nga yàlla lu toll ci juróom-ñetti fukki at ak lu teg te mooy laylatul qadr. kon nag yow mi nga xam ne ni yow yaa ngi seetaan waajal, yaa ngi dugg ci fukki yi nga xam ne ni mooy fukki yi nga xam ne si lay jaam bi di amee li nga xam ne mooy yërmande mooy njéggalal yàlla subhanahu wa ta'ala. kon nag waajal bu baax, fexe internet sa bopp, loo doon julli na nga ko yokk, loo doon jàng alquran na nga ko yokk, loo doon def ci lu baax na nga ko yokk, loo doon digle itam nag ci lu baax dee ko yokk. ndax yaa ngi jëm ci guddi gi nga xam ne itam nag di fukki fan yu mujj yi. fukk yooyu yow jaam bi ñuy déglu, nelaw amu fa cër, jox yàlla njëg rek moo fay am cër. ndax loola moo lay dëppale ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu waxoon naan iltamisuha fi ashrin awaaxiri min ramadani laylatul qadr, seetlu leen wala uti leen ci fukki yu mujj ya ci weeru koor guddi googu nga xam ne moom la ñu tuddee laylatul qadr. ñu ne ko fan lañ koy seet, mu ne xool leen ko ba xam fi xaamisatin tabqa wala fi saabiatin tabqa. loolu dafay des mooy ci fukki ci ñaar fukki ak juróom yu mujj ya wala ñaar fukki ak juróom-ñaar yu mujj yi. kon nag yow jaam bi wéyal te jóg te nga wogu itam nag pour préparer sa bopp pour jéem a laabal sa xol bi, pour jéem a dugg nag ci garage bi nga xam ne foofa la ñuy jëlee oto nag pour jëm ci fukki yu mujj yooyu nga xam ne dëgg-dëgg yàlla xadul na lu nekk jaam bi. ndax fii ñu nekk mu ne la mu ne la ngërmandeel borom bi la, soo ko defee rek yàlla dina la gërëm ci lépp jëf joo xam ne yaa ngi ci woon. ngay dugg nag ci fukki yu mujj ya mu ne la nag foofu nag lañ lay ngorelee ci safara. jaam bi nga nekk jaam boo xam ne dangay gore ci safara, aljana rek war a nekk sa tàppuwaay. kon nag yow jaam bu ñuy déglu, bul seetaan mukk fursa boobu ak occasion boobu mu lay raw. incha allah yàlla nañu ko yàlla fekkeloo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.